Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. li leer moom mooy ñëpp xam nañ ko donc dañu teg seen fichier manipuler ko de telle sorte que candidat yi nga xam ne ñoom moom lañ bëgg mu jàll ñu jàllale leen candidat yi nga xam ne dañ leen a bëgg rejeter ñu rejeter leen donc c'est ça la manigance mais dafa am loo xam ne dañ ko réer mbir peut-être donc ils ont oublié que derrière quand même il y a des gens yoo xam ne lépp lu ñu def ñoom ci suba ba ngoon rek xam nañ ko ñu wax ko wala ñu ñàkk ko wax parce que ce qui s'est passé avec la candidature de Bassirou Diomaye Faye mais dañ ko doon invalider comme les autres candidats bien sûr su fekkoon ñi nga xam ne ñoom ñoo yor cellule de parrainage bi def nañ la même chose ñi nga xam ne defoon nañ ko ci premier tour bi kon dañuy invalider sa candidature parce que li nga xam ne moom moo tax candidat yu bari jàlluñu mais la leen wokkoon ci passage bu njëkk bi moom moo leen xoriwaat parce que su fekkee dañu manipuler fichier bi base de données bi au niveau national nga ñëw indiwaat les mêmes parrains au niveau national mais dañ lay filtrer doo jàll c'est ce qui est arrivé à beaucoup de candidats yoo xam ne ñëpp xam nañ ni candidats yi su jaaree yoon war nañ mën a valider seen ay candidature rawatina suñu gisee ay candidats yoo xam ne kenn xamu leen kenn musuñu sax wut parrain musuñu sax wut parrainage ñu jékki-jékki ci biir kii bi ñu ni jàll nañ donc loolu je pense que ñëpp xam nañ ko donc ñëpp xam nañ le deal maintenant Pastef a été intelligent sur ce coup-là parce que ils ont vu que bi ñu déposé ñoom seen ay parrainage donc au niveau national rawatina Dakar ay Ziguinchor li ñu leen rejeté lu bari foofu la jógee et bi ñu xoolee également ci résultat d'analyse ils ont vu que par exemple parrain yi nga xam ne moom moo jógee par exemple France mais amul benn bu ñu ci invalidé donc seen l'œil d'expert ne leen tient kon le problème se situe forcément au niveau des parrains au niveau national donc ils n'ont pas pu sans doute ils n'ont pas pu manipuler parrains yi nga xam ne moo nekk au niveau de la diaspora donc ci deuxième tour bi effectivement ñu indi yëpp ay parrains yi nga xam ne ci diaspora bi la jógee donc fekkee da ngaa teg sa base de données au niveau national préparé pour filtrer ñu ñëw indil la loo xam ne bokkuloon ci li nga programmé nga du caal donc ce piège contourné nañ ko donc ils ont été très malins et très intelligents sur ce coup-là et que malheureusement yeneen candidats yi amuñu chance boobu peut-être pour am suffisamment de parrains au niveau de la diaspora pour mën a jouer ce coup-là mais noonu lay demee incha allahu rabbi parce que nit ñi xam nañ leen gënuñu muus nit ñi lépp lu ñu teg fii ak élection yi incha allah dañ ko teggi wan leen ni leen doo leen dara et que incha allah rabbi au soir du 25 février sénégalais yi dina leen suul ci seen propre piège boo xam ne kàmb koo xam ne ñoom gasal nañ ko sénégalais yi wala ñu gasal ko les candidats ñoom ci boppam ñoom ñoo ci dugg ñu suul leen incha allah.